la nii rek dama juum Pape Malick dama juum taf la nii rek man yéen moom banaa leen waaw ku ne woote na dégg naa Macky Sall sax woote na waaw naan mara di peuple nañu bàyyi man banaa leen waxatuma ci yéen xanaa loolu leer na waaw. tey man ak yéen live ba fajar tey dimanche la tey man ak yéen live ba fajar incha allah rabbi tapote leen ngeen partagé dafa am wax ju Kaliphone Sall waxoon mais waaw lu xew da nga ma koy message bi bu ko defee ma xam ndax bu dee lu urgent la parce que maa ngi live yaa ngi may seetaan ni maa ngi live da ngay wax dégg nga waaw loolu mooy dëgg bu fekkee du lu urgent nga bàyyi ba ma live ba pare après nga doog a wax dégg nga waaw looluy dëgg du noonu man nit moom mënoo koo seetaan muy live saa yooyu nga naan ko pour bu ko yooyu loolu boo ko defee nit ki bi da lay bloqué te du mujj fenn tapote leen gars yi Kali dama dégg keroog Berk Dembo Ndiaye xam nga gars yi maa leen di déranger mu taal laay fam di yëkkati boppam di ma wàcce ne sëñ Bada moom Sénégal la nekk topp Momo Dieng dem Mbour Momo Dieng fay ko 15 000 francs ma ne ko Momo ñaar la fay mu ne ma 15 000 ma yëkkati 50 000 francs may ko man nag damaa jàpp ne Kali ku am 50 000 yooyu wéefaate xanaa doo dem ba France sa jabar génn la sa kër ñu lay ketal pour wutal la foo dëkk man de wax dëgg yàlla ci Sénégal musuñu maa ketal naan dañ koy fayal luyaas wala dañ koy wutal kër Maroc gii tamit bi ma fiy ñëw tàgguwuma la tàgguwuma sa baay tàgguwuma sa xarit amul kenn ku mën a xam ku mën a taxaw wax ne tàggu naa ko lu dul dañoo xëy rek gis ma mën a cëpp ci dëkk bi te fii bi ma fi ñëwee jëluma benn néeg yaa ngi may dégg xat-xatloo ma kër gi ma dëkk man kese maa fi ne bañ naa ko fan naari dëkk laa dëkk man ki may defal sama kër sama bon sax naar la jëluma sénégalais jàpp naa ne nga yow mi am 50 000 yooyu wee faati xanaa Kali nga wax dëgg yàlla doo yéegal booy yooyu ay kaayam dee la xaw ma démb mu ñëw sa live ma dégg Pape Mbaye naan ko temps yi damaa gëj a jaay or dëkk bi neexatul may ñu dara kon Kali yéen ay toog seen live di ñaan ak di yéegal ay nit di def ci ñoom ay promotion ak di fat sàcc di laaj ay kañot pour mën cee dund yéenay def loolu waaye sëñ Bada nga wax dëgg yàlla defaluma kenn promotion sama live bi man par ñetti fan sax laa koy taal amul kenn koo xamante ni dinaa taal ba pare ne maa ngi koy sant wala maa ngi koy gërëm déedéet kon jàpp naa ne man li may am maa ngi koy am jógewu ci mbindeef yow mi nga xamante ne nag sa lépp ci kañor nga ko teg buñ la joxee 2 nga joxe 1 te 1 buñ la joxee 3 nga joxe 1 500 te 1 Samba Yoro mi nga ne danga koy faj boobu ba léegi gisaguma Samba Yoro ñu faj ko da ngay toog ba yàgg woo ko ci live bi ne ko kaay ju kañatal la parce que lan yaa ngi ciy am dara ndax nga wax dëgg yàlla waxtaan wax dëgg ca la bu fekkoon ne yow Samba Yoro ni nga koy waxee loolu la amee traître la da nga koo mere Kali man ni ma la xamee yow koo mere dootoo wax ci moom kon yow sa digganteeg Samba Yoro jàpp naa ne Samba Yoro mi ngi ciy gis boppam mais yaa ngi ciy gis sa bopp de parce que Samba Yoro moomu bu fekkoon ne yow la ngay woote dëgg la ci yow Samba Yoro du nit ku baax kon jàpp naa ne ba nga ko kañalatee benn yoon dootoo ko kañal déedéet mais am na lu ci xew te waxoo ko sénégalais yi beneen bi ci tege mooy sa digganteeg Fouta Tampi da ngay kañotal ba mu neex jox Fouta Tampi ñu ne Fouta Tampi amul fu mu dëkk ak génne nañ kook mu bënn bëti di jooy nga yéegal ko kañatal ko bu subaa nga tam ko dëmm ngeen xuloo ku ne dem bu ginnaaw subaatee boo demee ba manqué xaalis ba nit ñi fàtte 1 mois 2 mois nga yéegalaat ko sa live laajal ko kanat nga ne nga bis ni ki tey dootuma la kañatal Fouta Tampi parce que yow doo nit ku baax bu subaatee nga def ko kon yow yaay dund ci kañot sénégalais nag bu ne la yow la rek yow la ñu bari moom am nañoo ak yow ngir dëgg de
déedéet ànduñoo ak yow ngir dëgg de ndax man gars yi dama leen xam naa leen bu baax a baax ils sont capables de tout mën nañoo def lu ne pour am visibilité am mbooloo gars yi ànduñoo ak yow te yàlla tax de déedéet bu ñu àndoon ak yow te yàlla tax munoo am 42 000 vies di laaji kañat kali 50 000 vies moom la Sénégalais yi toog di la seetaan di la tappoteel ba pare ngay wër di dundee kañat non kon goo mën a ñu ànd ak yow non loolu mënta nekk déedéet man de sëñ Bada wax dëgg yàlla musuñu maa sax génne ci kër ba muy wër di laaj kañat yow mi nga xam ne da laa kañatul 6 millions francs jox la ko nga dem wuti kër waaye kali nga yow mënoo xas kenn yow kali yow Mbaaco Njaay mii nga ne sàcc la danga ko yéegal sa live teg fi ay audio nangam ak nangam ñu ne déeta waay kali nangam indi kali am kali nga jékki-jékki ne waaw kali sama jabar na ko fay sa jabar am ko woote naan noo di may valeur naan noo buñ ko fay buñ ko jox kali ñun duñ ay dof de déedéet dencoo 1 million de ndax seetlu naa ne ban kañote leen ndeyaa boote ba ca suba ga nga def vidéo di ma attaqué génn ay euro teg ko kan kañotu ndeyaa ba la nga ca am waxoo ko kañotu ndeyaa bi nga doon kañot ma ne Mbaaco Njaay dafa feeñ le mais la ca maam Basine Thiam am yow nga am ko ca non waxoo leen ko ci kañot bi te loolu da ngeen ko war a leeral Sénégalais yi da ko war a leeral Sénégalais yi kañotu ndeyaa bi yow li nga ci am war ngaa toog yow leeral ko Sénégalais yi kali dundeekatu kañot nag man mënumaa xas wax dëgg yàlla koo xam te ne da ngay yéegal ay boy KMD boo xam te nii ci Adamo la nekkoon xëy saaga ndey Adamo war ko ndax lum bon KMD Adamo defal na ko teraanga bu ko Sénégalais yi dee seetaan tey Adamo moo tax Dembo Njaay birki démb kenn daaw ko jël ci live Adamo ko doon yéegal moo ko doon taf moo doon may Adamo xaalis kon KMD damaa jàpp ne bu dee yow yaa ngi doon may Adamo xaalis di ko defal teraanga bu dee dafa lekk sa 1 million waay xat warul dam waay bu dee yow yaa ngi ko doon may mu lay tiitaroo di la safoo ci digg àdduna bi ñëpp kooku waroo koo porter plainte bu lekkee sa xaalis bu dee nit nga laa wax de bu dee nit nga laa wax déedéet warulu koo jaral kon man du ma wax ak ay buusit kali yéen ay buusit ngeen maanaam yow toujours yaa ngi xool yëfu jàmbur di ci teg sa bët fexe ba jàpp ci jéem a lekk ci loolu comme yow yalwaan ngay dundee ngat ay boy KMD nga yéegal say live Pape Mbaye di ko tagg Pape Mbaye nee na daa gëj a jaay ci or yi na ko KMD teral sàcc bi sàccoon 1 million yi ñëpp teg seen bët yow moom nga protéger tey teg ko sa live di ko jaayal ay saak kali koo doon xanaa ay wax bu dofee man de dofuma man ko am fulaak fayda la kali koo doon sàcc bi sàcc 1 million Sénégalais yëpp teg seen bët ñu war koo yedd war a wax ak moom yow kooku nga jël teg ko sa live di ko jaayal ay saak kali mbir mi boo ci doonul tubay silib nga ci waay complice am na waay complot am na waay loolu nga ku ko gëm baax na ku ko gëmut man sëñ Bada gëm naa ko pourtant noonu la demee mënuma comprendre loolu ku sàcc 1 million ñu ne kii dafa sàcc nga yéegal ko sa live ne yow sa jabar da koy fayal di woote téléphone ak yu kenn xamul nga jékki-jékki ñu naan kii gelu kali laak du gelu kali danga koo nobok ñu jékki-jékki nga waat ko sang ko ba mu set solol ku yére paase ko gome ko daamine teg ko ci kanam Sénégalais yi di ko jaayal ay saagam woo booy boobu naan ko kay jënd Pape Mbaye naan la damaa gëj a jaay ci or yi KMD kay teral ma ndax Sénégalais yi fayatul ma sama bori waaye sa waay yéen da ngeen di tàllal loxo ngag da ngeen di ñaan ngag kuy ñaan ngag man mënu maa xas ndax man gisaguñu ma ñaan gisaguñu ma tàllal loxo buñ ko gisee nga nan wax Sénégalais yi buñ gisee man fu ma tàllalee loxo nan wax bañ naa ko ba gel bi ma doon kañatal démb pour mu jëli avocat numéro sax laa joxe Sénégalais yi fa nañ dugal xaalis bi te li ma ko wax dégg na ko bu ko jox kenn yow ak loxo sa avocat kali man dundeewu ma yalwaan déedéet man mun dundeewu ma yalwaan yow yaay dundee yalwaan yow yaay wër di laaj 50 000 ak ay kañot ak yu kenn xamut Momo Dieng xam ngeen ne moos artiste bu toll ni moom du moom mooy jël influenceur kali man bu ma nekkee Sénégal Faramareen musique muy Wally Seck daf ma engagé ma am contrat Jéeri Ngone labelu bi Keba Seck nekk dan ma engagé defal ma contrat Holding Events
bu Thiès Mohamed daf ma engagé ñoo doon tëgg Momo Dieng defal ma contrat di ma fay ma am sama per diem am sama lépp nga xam te ne fu ñuy tëgg ci réew mi ci Sénégal damay dem même bu doon Europe la sax damay dem xëy na daf ma faa fekkut mais sama per diem sama contrat loolu moo ci nekkoon man ak Kéba Seck ñoom xam nañ mi ngi may dégg ñu di ma fay may am sama salaire di am sama per diem soirée bu ma déplacé wu dem dama doon may fay sama per diem comme ni ñuy fay artiste musicien bi du Momo Dieng mooy yëkkati ci poosam di ma jox déedéet loolu staff bi ñoo may fay man. Momo Dieng nag wax dëgg yàlla bi mu mujjee gisee romb naa tëgg na soirée pare ma wàcc ci suuf mu toog ci otoom nii ma yor sama téléphone di dox di dem ci sama oto pour taal dem ñibbi Momo Dieng woo ma ne ma sëñ Bada kaay ma daal di ñëw mu ne sëq ci mbuusu xaalis bi 100 000 francs ëpp na ko jox ma ko ne ma sëñ Bada teel lii seq na ko ak Momo Dieng mais man du ku ñuy jox 15 000 francs yow yaay yalwaankat bi Kali yow yaa obsédé yow yaay doxaan jabaru jàmbur yi yow yaay doxaan ay Nabou Daas mu yor sa audio yow yaa violé Adja Thiaré bi nekk Sénégal ñu tëj la 1 mois yow yaa dem ba France yor sa jabar tëddee fa bëgg fa tëddee ñaari xale ñu porte la plainte yóbbu la xaw ma dañ la takkal bracelet xaw ma takkaluñ la bracelet yow yaay doxaan say followers man de sëñ Bada amaguma audio ci xale yu jigéen ñi ñu génneel ma ko tegal ma ko ku ko am na ko teg man doxaanuma kenn wax dëgg yàlla ci sama jabar laa yam sama kër gi ma nekk sax kenn ñëw fi ku ma xool man xam ne man ci sama bopp laa nekk taxawaalu ma de yow yaa obsédé Sénégalais yëpp léegi dem nañ ba xam ne ndeke yow da nga am problème mu taat foo toog sa tubay day tooy Kali man uma problème boobu wax dëgg yàlla te ngaa génn ci man te ba man lan laa lay déranger laa xamul ba ngay toog di yàq sama der naan sëñ Bada da nga koy nii nangam kër ko déedéet looy wax da ngay am preuve nga génne preuve nga teg ko maradi boobu moom ñaanagut gisoo ko mu taxaw ci benn live di ñaan doo ko dégg doo ko gis. yéen ñiy wër di ñaan nag ak di tàggaate yéen la parce que man dégg naa ko sa live birki démb nga toog naan waaw am na ku nekk fële koo xamante nii bu ma soxlaa daf may jox kii nangam birki démboo njaay li yëkkati alalam jox ma yow yaay tàggaate yow yaay toog di tagg ay nit say moroomu góor guy toppi góor guy tagg góor kooku yow la yow yaay toog di tagg say góor moo tax chaque jour ma wax leen ko am na benn live bu ma yéeg birki démboo njaay dama ko romb parce que man live yëpp laay seetaan ku ñuy wax Mamita xale bu jigéen boobu di live ma dégg ci live bi fekk boobu maa ngi julli ma dégg muy live am ci commentaire yi ñuy bind naan demal ci Kali ma dugg ci live ma ne ko waaw Mamita mu ne waaw mu ne ko yéen gëm leen seen bopp àdduna kenn moomu ko yàllaa ko moom boo bëggee kaa amul ci sëñ Bada laa ko jëlee amul Kali lu baax ngay def kaawal ba mu neex kenn mënu ci dara boo waree ket nga dimbale ko parce que seen mbokku jigéen la mais bul weddi bul mës a gëmadi sa bopp naan ko demal ci diw man bi ma fiy ketal kon keroog xale bu jigéen bu xale boobu Sénégal te biir bi xotteeku fii Pape Mbaye moo fi njëkk a ñëw jóge ci live fu Kali ñëw jox ma 100 000 francs ci live bi ne ma lii maa ko participer waaye sëñ Bada bopp fayal live bi nga ñëw ci live fu Kali ndax fa lay matee ma ne ko déet Pape Mbaye nga wax dëgg yàlla sequñu loolu maag yow man sama panel laa yor Kali da daan ñëw fii ci panel bi di fi yéeg suba ngoon bu dégg bëccëg loolu ñi may seetaan ñi nekk suuf yàgg ma seetaan xam na loolu Kali man bi ma duggee kaso la ko nit ñi xam bi ma duggee kaso nga xam te ne Racky Aïdara xaritam la naan ko tëj ko boobu la nit ñi xam Kali boobu la nit ñi commencé abonné ci Kali te lii ma leen wax bu ngeen ko weddee dem leen ci paasu Kali tappoto leen sama page TikTok ngeen dugg TikToku Kali amagul sax 1 million de j'aime moo ma ëppi abonnement actuellement de maa ko ëppoon abonnement avant may dugg kaso Kali mi ngi ci 800 quelques mille abonnement presque 1 million mais dama ne ay ñi ko aimé matul 1 million man maa ngi ci 4 millions man maa ngi ci 300 000 quelques abonnement maa ngi ci 4 millions aimé du ma moroomam kon ci côté boobu man la Sénégalais yi gën a bëgg de wallahi la asim maa ngi ci 4 millions dem leen ngeen xool bi loolu xewee laataa guddi gi ket naa jox nañ ma 1 million ma taal sama oto ànd ak faama ñas mu taal otom 4x4am jël si ma man ak Boy Naar ñu dem ci kër xale bi jël ko yóbbu ko hôpital ma dem faj ko bu mu wér yëkkati xaalis jox ko Kali man musuma gis koo ketal faj ko bu mu wér nga ànd ak moom gunge ko tegaat ko ci live bi lu dul nit am na ordonnance su 6 millions wala dañ ko war a ketal 4 millions moom la war a fajoo nga ket ko ba pare jox ko mu dem nga dem man ku ma mës a ketal dama lay gunge ba sa aajo faju kon sama panel bii duma ko xeeb li ma yàlla may man xam naa ko li ma yàlla jox
xam naa ko bu dee ay ponk rek yu nekk ci ginnaaw sa ginnaaw man ponk li nekk sama ginnaaw nekkuñ sa ginnaaw man la neex rek bi ma ketee ba wàcc am na ñu ma woo am na ñoo xamante ne léegi nii bu ma soxloon 2 dañ koy teg ci table ji loolu taxu maa jóg maag yow duñ benn ci côté boobu yow xam nga loolu sax bu dee ay ponk rek yu nekk ci ginnaaw téye la nii li nekk ci man nekkul ci yow séenuñu la yow war nga xam loolu bu baax ndax man du ma wor du ma teg audio jàmbur bu dee crédibilité maa leen ko ëpp loolu moom leer na bëgg ak bañ moo ci nekk bu dee crédibilité maa leen ko ëpp te su ma waxee sénégalais yi déglu ma su ma waxee booy dagg ko dugal ko yóbbu kon man ak yéen duñ benn man nga bàyyi ma wàcc ma mooy sa noflaay ku ma mës a ketal man faj naa la ba nga wér ndaw si bi ma ko ketalee gis ngeen ko say noon nag wala yow say détracteur di leen fi ñëw waaw non non ko yóbbu ci kalin déedéet man lu ma bëgg a faj ko te lii ma dugg nan seetaan ba xam ndax dana faj wala du faju gis naa ngeen ciy def pexe yu ne nag pour jéem a kale pour jéem a nànkam pour jéem ko maanaam dem ngeen sax ba bëgg koo dëppaloo man lu ne jot naa ko ci dem leen ba bëgg koo dëppaloo mais yàlla baax na nan xool ba xam ndax ket moom yow kale yaa ko moom wala ket yàlla suñu borom moo ko moom déedéet fii ku bëgg a ket taal sa live ketal nit nanga ko ketal àdduna yàllaa ko moom ñiy joxe seen xaalis ñu ci bari dañuy joxe rek te yàlla tax ñu ci bari dañuy joxe rek te ñu ci suuf di déglu nekkuñu topp ñu kenn am na ci ñoo xamante nii nangam da di moom da di ket da di moom da koo def dund moom ci lay dund moo tax ket bi ci lay dund man dund ma ci ket mais bu fekkoon loolu la chaque jour su ma taalee dinaa ket nekkuma ci loolu kon nit ku ne na gëm boppam man bi may am bi may toj réew mi awma 4000 abonnement kon duñ benn maag yow déedéet te lu ma dugg yàlla suñu borom dana ci ànd ak man dana faju kon régler sa bopp ak ñi ngay yónni ñuy ñëw di signaler live ak di dugg ci live yi naan non nañ ko yóbbu fii ak nañ ko yóbbu ci kale déedéet sëñ Bada lu mu bëgg a régler dana ko régler ci réew mi te dana régler wu ci jàmm ak salaam li mu wax dafa leer nañ yow yaay wër di ñaanaatu te loolu dafa leer ñaanaatukat bi kay yow la yow yaa feebar te war a dem faju ji te doo faju da nga am problème mu jigéen demal nga faju ji moo gën say taar yi say audio yi di nekk ci biti Rox nee na Ramz nee na yor na say koy Nabou Daas nee na yor na say koy Rox moo ko wax di moom ak Ramz bi ñuy xuloo Rox moo taxaw ne Ramz envoyé na ko say koy ba mu yor ko lan moo tax doo menacer Rox ngoog yaa ngoog yow xale yu jigéen yëpp doxaan nga leen moom xeebul doxaan à distance xam nga yow mënoo ñëw Sénégal ku nekk Sénégal loo koy doxaan ba muy yor say audio wala yor say koy ñu naan yor na ko yoru ko sa digganteeg Mbathio Ndiaye lan moo ci nekk lan mooy problème bi doo ko wax sénégalais yi sa diggante ak Mbathio Ndiaye wax ko sénégalais yi Mbathio moom ku baax nawloo ko kan ku baax ngeen gis mu nawloo Mbathio Ndiaye kan ban jigéen ju baax ngeen war a gis mu bëgg a mel ni Mbathio Ndiaye amul yow yaa jot ci Mbathio Ndiaye tey Mbathio Ndiaye kilifa yëpp a ko bàyyi Mbathio Ndiaye bu nu fekkutoon ñu baax ñu bàyyiwun ko 1 million Mbathio da ko doon njogonaloo ku xamoon Mbathio ca Mbathio mu njëkk man mi xamoon Mbathio ca Mbathio mu njëkk këram la daan yor nii kër la daan jël entier xale yu jigéen yëpp fa daan nekk heure añ bu jotee waxuma cag-cag de oto yi livré fourgon yooyu di livré ñoo daan gaare ci buntu kër gi wàcceel ko ku xam Mbathio Ndiaye ca Mbathio Ndiaye bu njëkk oto yi ñoo ko daan wàcceel livraison maafeek ceebu jën ak yàpp ginaar lépp ci biir kër gi Mbathio amatul loolu ñëpp a génn ci moom amatul crédibilité yow yaa mujjee Mbathio ne fait pas le buzz actuellement te mënutu ko nit ñi nga dañoo dañ kumpa faaw ñu seetaan si ñëw mais amatul crédibilité kali mayel sa bopp jàmm da ngaa tardé ci Mbathio Ndiaye mais du Mbathio li nga séq ak Mbathio nga wala da nga am complexe Mbathio wax ko sénégalais yi moo gën li nga séq ak sénégalais yi wax ko man xam naa Mbathio kii di Mame Bassine Thiam mais dañoo yor site internet annonce bu dee da ngay liggéey ak ñoom ci annonce bi nga wax ko sénégalais
kii di Mbathio Ndiaye Mbathio dafa yor annonce www point neex point nangam dañ ko am recruter ay xale yu jigéen ñu fay cagatu moom ak Mame Bassine Thiam Ndeya Boote mii ngeen di gis Ndeya Boote wax naa leen ko nee naa leen Ndeya Boote la ko téye ca police ba la ko téye ca police ba du bor yi kese donte bor yi am na mais dañoo gis groupe WhatsApp bi annonce bi xam nga ñiy def massage ñëpp annonce la ñuy def annonce boobu noonu gars yi ñu ngi ci mais problème policier yi mooy lan moo tax